اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم دائمة الشيخ يحضر لنا في هذا المحضر والتعطي في نظرة تأتينا بالذوق وتراجي سانغا كل أمة يتكاتو ديني جاسيتني ويبوف تسينهم ده كل أمة يتكات تبادفنا وفوضى كتابها مجم تتيرون ده كاديت nga xam ne yàlla mos na yoon yónni am na xeet yoo xam ne nangu nañ am nañ diine am na ay xeet yoo xam ne nangu nañ amuñ diine gëmuñ yàlla ñi gëmul yàlla nag moom la yàlla def ne bu ëllëg ci àllaaxira ñoom ñëpp yàlla dana leen ràmloo ci seeni xoom ñoom ñëpp danañ yàlla dana leen xoode dana leen xoo itam jëme leen ci téere bi nga xam ñi gëm yàlla dina leen xoo jëme leen ci téere bi nga xam ne mooy ñi gëm de ñii taseeg yërmandeem ak ñii taseeg payam ñëpp ku nekk da nga taseeg suuf de kullu ummatin ñëpp xeet daa def na xoo ko ila kitaabiha mu jëm ci téere jëfam de jëm defoon yëpp dana ko gis de ñu wax leen ne al yawma tey tujzawna def na fayee leen maa kuntum na nekkeen tàmmaloon la jëf ko de su ko defee nag loolu lañ leen di wax li ngeen doon def yëpp tey di ngeen ko gis de bu dee lu baax la bu dee safaan la tey ngeen gis fay gi de xaadaali de noonu la xaadaali de kitaabuna téere sunoo bi xatte bi tekk seeni mbidd nit koo gis yàlla nga ko booleeg ñaari malaaka ndeyjooram malaaka càmmooy malaaka yi nekk ñooy bind li doomu aadama def yëpp ñu ngi koy bind de bu yowmal qiyaamati ñëwee nag ba ñuy xisaab jaam bi yaa defoon nangam bu ko defee ñoom dañuy weddi dama weddi rek defuma ko waaye bu ñu weddi rek ñu leen nii haadaa li kitaabuna mooy téere sunu bi nga xam ne moom la malaaka yi daan bind ci yéen de yéen teku dana mu wax aleykum ci yéen bil xaqi muy aji làmboo dëgg de téere baa ngi nii ma la ngeen daan defa ngi nii malaaka yi bind nañ ko duñ leen yokkal dara duñ leen wàññil dara li ngeen def rek innaa naka ñun ku naa nekkoon nañu nastamsixu di saxal maa kuntum la ngeen nekkoon tàmmal na di jëf ko li ngeen doon jëf yëpp ñu ngi ko doon saxal de fa amma alladina ndaal ñaaña amoon gëm nañu wa amelu te ñu jëf as-saalihaati farata ak naafila ya ñi nga xam ne gëm nañ ba pare di leen seen gëm sant yu koy def mooy julli yàlla sant nañu ko koor yàlla sant nañu ko asaka yàlla sant nañu ko dem Makka yàlla sant nañu ko loolu yëpp def ko mooy li sa diine mooy sa gëm-gëm lim àtte ci yow bees yëpp nag nee na yàlla nee na yaa ngi koy def mu ne yàlla nee na fa amma alladina ñaaña amoon gëm nañu waa amilu te ñu jëf saalihaati farata yaag naafila ya fa yudxiluhum dana xarafe yan rabbuhum borom seen fi rahmatihi ci aljannaam ñi nga xam ne lu baax lañ nekk ci àddina gëm di jullee ko war ak saraxe yàlla ñenn na leen dugal aljanna rek daalika loolu lee googu lépp dugg aljanna woo moom alfawz moom a deg texeer mu fii dëgg daa ji bidde dem àllaaxira daal mucc ci safara dugg aljanna loolu mooy texe de wa amma alladina ñaaña kafaru dinañu ñoom luñ leen di wax ëllëg afalam takun ndax nekkutoon aayaati ay kawte sama wala alquran sama tutulaa di jàng ko aleykum ci yéen ndax alquran ñëwtoon ci yéen ñu leen ko daan jàngal di leen ko woon fastakbartu ngeen rëylu ne du ngeen déglu alquran du ngeen ko topp wa kuntum ngeen nekk qawman diw nit mujrimiin ñu dee xéefar ngeen xéefar rek weddi alquran yi nga xam ne man maa ko wàcce ci sama yonent ngir yéen de wa idaa qiila ndeem waxeef na ñeexal xéefar yi ne leen inna waadallahi naka dexalab yàlla ci dekkal leen xaqun dëgg la boo waxee xéefar yi ne leen yàlla dina leen dekkal ëllëg ci àllaaxira ñoom duñ ko gëm de wasaatu bés penci dikk ak bés penci ne dina ñëw buur ne laaree ba dee sikk fiyaa ci moom de loolu yëpp amul sikk ne dina am de yàlla dina leen dekkal
te dina leen taxawal bés penc yéen ñëpp na leen xisaab de laare ba del sikk fiyaa ci loolu président xultum ngeen wax ne maana dëri ñun de xamuñ ma saatu luy pencam yàlla bu leen yonent yi di waare di leen ragalloo bés penc ñu ne ñun de xamuñ pencam yàlla moom mu ngay wax lan la xamuñ ci dara ina zonu déet ñuy njortu illa nan na ay njortu dañuy njortu rek ay njortu yoo xam ne xamuñ nu mu demee xamuñ ko de wa ma nahnu déet ñun bi mustayqiniina ñuy woy xoolu li ngeen di wax de li ngeen di wax ne yëpp ñun xoolu fuñ ko xamuñ li ngeen di wax yéen da ngeen di wax rek ñoom xeefar yi loolu la ñuy tontu seeni yonant wa badaa feeñ lawum ñeel leen ëllëg ci àllaaxira sayyi'aatu maa amilu ñaawte fi ay njëf seen de ak payam mu ne ñi nga xam ne nag xeefar lañ seen ñaawte fi jëf fii ci àddina ñaawte fi jëf dara jiituwu ci ne weddi yàlla ne yàlla am na bokkaale loolu mooy ñaawte fi bi gën a màgg bu ko defee nag yeneen ñaawte fi topp ci de bu ko defee nag ñaawte fi ñu daan def fii ci àddina boo lëgee àllaaxira la ñuy jot payam de lu baax li itam li ñuy def fii ci àddina boo lëgee àllaaxira la ñuy jot payam de waxaaqa tawàcc bihim ci ñoom maakaanu la nekkoon nañ yastahzi'uuna di yëjji bii ci moom de bu ko defee liñ daan weddi di ko yëjji yëpp àllaaxira danañ taseeg moom muy mbugal de waqiila waxeef al yawma tey nan saakum la nuy baxi leen kama nasitum naka ngeen bàyyee woon di xaa yawmikum dajeeg bés seen bi de haada bi de tey jii àllaaxira ngi nii ñun yàlla dañ leen di bàyyi duñ leen faale de comme ni nga xam ne bi ngeen nekkee ci àddina bàyyiwu leen seen xel ngeen bàyyi bi ngeen nekkee ci àddina ngeen bàyyi yëpp bàyyi diine bàyyi alquran bàyyi lépp loo xam ne daf leen di may teraanga tey yooyu yëpp ngeen bàyyi ko na ngeen ko bàyyee woon nag naka tey itam noonu lañ leen di bàyyee de duñ leen may benn teraanga duñ leen may benn bunt liqaa yawmikum dajeeg bés seen haada bi de wa ma'waakum saxuwaay seen nag annaaru safaraaxa de léegi nag yëpp a ngi nii pare na yi ngeen doon weddi yëpp yéen a ngi nii jàkkaarloo nag moom léegi nag safaraangoog dugg leen de wa maa lakum de di ñeel leen min nasrina aji tere jóg dina mu tere mbugal seen de te kenn du layal kenn du jàppal tànk tey daal moom safaraangoog rek dugg leen kenn du leen tere dugg gi de dugg leen rek zaalikum loolu seen bennakum ngir naka yéen taxatum jàpp ngeen ayaatillaahi alquran yàlla ji huzuwan muy di duñu yéej ji de du tax nag loolu ngeen xam ko ak pay ndax da ngeen a jàppoon alquran yàlla ji muy ak yéej ji gëmu leen ko waxaratkum huruj leen alxayaatu dunya dundab àddina huruj leen ba ngeen wax ne bés penc amut xisaab amut yooyu yëpp ngeen weddi ko ci seen kéefar gi fal yawma tey daa yuxrajuuna deefu génne leen min haa ci safara de léegi nag di ngeen doon weddi yéen a ngi yàkkaarloog moom safara ngoog dugg leen te kenn du leen ci génne de amul kenn ku leen mën a génne safara tey wala hum déet ñoom yustaata boo ne dee fi dimbale leen buñ ñaanee ndimbal itam bésab keroog kenn du leen dimbale de fa lillaahi aji sax la ñeel yàlla alhamdu cant fi samawaati rabbi samawaati yàlla muy moom asamaani juróom-ñaar wala ardi ak suufi juróom-ñaar rabbil alamin aji moom mi def yëpp maa ngi sant yàlla mi nga xam ne lépp moo ko moom mooy borom asamaan mooy borom suuf mooy borom mi def yëpp ndax lépp moo ko bind de walahu ñeexal na ko moom yàlla moomu alkibriyaaw ak màgg yàlla rek moo màgg de fi samawaati ci asamaan yi juróom-ñaar wala ardi ak suufi juróom-ñaar woo moom yàlla moomu al azizu mooy aji not ci nguuram alxakim mooy aji xereñ ci xatteem de yàlla moom rek moo rëy ci asamaan moo rëy ci amut dara lu ñuy dendaleeg yàlla lu ñuy dendaleeg yàlla sax amut ba naan yàlla moo gën a rëy yàlla rek moo rëy de moo rëy ci asamaan moo rëy ci suuf suratul ahqaafi suratul qitaali saaru qitaal madaniyatun ku jóg madina la illaa wa ka ayin min qaryatin alaaya
bismillahi rahmani rahim xaamim xaamim allahu yàlla alam mooy ji xam bi muraadihi ci lum na mam ci xamim de waaye tanzilu kitaabi wasalak alquran min allahi tukkee na ci yàlla alquran ji yàlla ko wàcce mu jëm si ci yéen keneen defu ko de yonent bindu ko comme ne ko xéefari Màkka yi daan tuumalee ne dafa may mbooloo moo xam ne ñoo ko koy gaa mu ne yàlla ne loolu amul de alquran ci yàlla rek la bàyyee koo de keneen ku dul yàlla mënu koo def de al azizi kada aji not ci nguuram alxakim kada aji xereñ ci ay njefteefam de yàlla moomu mel noonu moo wàcce alquran maa xalaq naa ñun de binduñu asamawaati asamaan juróom-ñaar wal arda ak suuf yi juróom-ñaar wa ma baynahuma ak la nekk diggante seen illa bil xaqi ndara bind ak dëgg de ci dëgg laa ko bind de ngir tegtale ne man yàlla borom kàttan laa borom mën-mën laa wa ma baynahuma ak la nekk diggante seen illa bil xaqi ndara ci dëgg wa ajalin ak ab diit mu jëm wa ajalin ma bind ko te mu jëm ci diit mu saman bu dee buñ tudd de loolu ma bind yépp bindal naa ko ne diit boo xam ne moom lay am bu ko amee rek dal di dee wala luy jeexi te mu jeex fekk àddina mu jeex la de wala dina ñaaña kafaru we dina ñëw alquran ak yawmal qiyaamati muriduuna way dëdd lañu amma unziru walis la waa def na leen ko de ñi nga xam ne nag dañoo weddi yàlla gëmuñ ñooñ boo leen di waat dañuy dëdd rek wan la gannaaw bëgguñoo dégg li ngay wax de bëgguñ daan nangul xul waxal ne araytum solo ci leen maa tad'uuna da ngeen jaamu ko min duunillaahi du dul yàlla ci ay xërëm di ngeen di jaamu ci ay xërëm te duñ yàlla arooni won leen ma maaza xalaqu la bind nañu ko de won leen ma loo xam ne seen xërëm yi ñoo ko bind maanaam xamut de seen xërëm yi binduñ dara ngeen leen di jaamu yàlla mi leen di bind yéen ngeen ñëw bind seeni xërëm ba pare nangoo jaamu loolu ngeen bind te nangoo leen a jaamu ku leen bind loolu kéemtaan la de mala xalaqu ana lu bind nañu ko minal ardi ci suuf ana loo xam ne ñoom seen xërëm yi ñoo ko bind am mbay loom ñeen la leen shirkun ak bokkaale ndax ñoom ñu dañoo bokkoon ak yàlla di tabax ba yàlla di liggéey de fi samawaati ci asamaane juróom-ñaar wala ardi ak suuf yi fi samawaati ci asamaan yi de ndax ba yàlla di bind ci kaw asamaan yi boobu yéen da ngeen fa nekkoon di ko jàppale di ko dimbale maanaam amul de kenn dimbalewut yàlla bi muy liggéey de ituni su fekkee ne loolu dëgg la ituni dikkee leen mu kitaabin ci téere boo xam ne dañ koo wàcce mu leen di waxal loolu min qablu li haada njëkk alquran jële téere boo xam ne ñëw na njëkk alquran di leen waxal xam nga yaaram arab lañ ko arab yaaram lañuy wax arab yi musuñu am benn téere bu wàcce ci moom téere yi wàcce ci ñoom ñëpp ñu ngi wàcc ci bani Israël wala ci ay yeneen xeet waaye yaaram moom musuñoo am téere bu wàcc ci seen kaw moo tax alquran mooy téere bi njëkk a wàcc ci ñoom de moo tax bi ñuy weddi yonent yàlla nee na indil leen ma loo xam ne ci layu xel indil leen ma loo xam ne ci ngeen di dëgg muy téere muy lu mënti doon ne lii moo ñu waxal ne li ñuy wax dëgg la indil leen benn lay boo xam ne da ngeen ci mën a dëgg rek muy téere muy lu mënti doon waaye ñoo xamuñ téere de xamuñ ko woon de ituni dikkee leen ma kitaabin ci téere buñ wàccee mu yëmoon ci yéen de min xabli daa njëkk alquran jële de téere boo xam ne wàcc na ci yéen njëkk alquran aw wasaaratin iki jahit min ci xam-xami ni ñuy njëkk ña de wala boog ngeen indil ma dara ci loo xam ne mag ñu njëkk ñi ni ñu njëkk ñi ñoo ko fi bàyyi muy xam-xam boo xam ne ñoo ko fi bàyyi de gannaaw loolu yëpp xamut bon lii ngeen di wax xamalu leen ko lay de amu leen lay bu jógee ci téere amu leen lay bu jógee ci ne lii suñuy maam ñoo ko fi def loolu yëpp amu leen layam bon nag lu tax ngeen di weddi da ngeen di weddi rek ndax yàlla nam ci yéen weddi de in kuntum dem nekkan sadiqina di way dëggal ci seen xoote de bon fe ngeen di wax yëpp su fekkee dëgg la ñëw leen indi benn tegtal buy wone ne li ngeen di woote dëgg la de waman adallu deet kenn di gën a réer bi man yedoo ka dena xoo ko mu jaamu yàlla min duni laay ci dóor yàlla ka xam ne dafa réer a réer ba nga xam ne mi ngi xoote jëmee nit ñi ci jaamu loo xam ne du yàlla de mu ne kooku kenn gënu koo réer de samp këram ne mooy yàlla
di ci woo nit ñi di ko jaamu mu ne kooku kenn gënu koo réer de ndax kooku ngay jaamoo man laa yastajibu ka huyu timuloowu ñeel ko ilaa yawmil qiyaamati ba ci pencam yàlla pistati boobu nga samp di ko jaamu na yàlla la boo nekkoon di ko jaamu ba pencam yàlla moom du la huyu de boo nekkee di ko xoo di ko ñaan ba pencam yàlla moom pistati boobu du la huyu de bon nag loo xam ne yaa ko defar rek ne yàlla la bon sa xel foofu la tollu de waaye li ngay xoo moom xam na ne du yàlla yow tamit xam nga ne lii du yàlla waaye sa bakkan mi man tabaa waaw comme ni mu ko waxee woon dem da ngaa topp sa bànneexi bakkan rek waaye da ngay def xam nga ne taxawut de woom ñoom xerem yi raafiluuna way sàggan nañu anduwaayim ci jaamu seen de jaamu gi ngeen leen di jaamu ñoom xer yi ñoom yëguñ ko xamuñ sax ndax yeneen leen di jaamu wala déet moo tax yawmal qiyaamati bu ñëwee dañuy tontu yàlla dañuy wax ne maa kaanu iyaana yaabuduuna xerem yëpp loolu la ñuy tontu yàlla ëllëg ci àllaaxira dañuy wax yàlla ne ko ñii jaamu huñu woon te itam wax nañ dëgg ndax ñoom ay doj lañ ay jamaat lañ boo leen di jaamu yëguñ ko boo leen jaamuwul yëguñ ko bon su fekkee ñu ngi leen daan jaamu itam ñoom yëguñ ko de bon liñ mën di am daal mooy jaamuwuñu rek maa kaanu iyaana yaabuduuna wa idaa hushira ndem fa ngeef ne naasu nit ñi kaanu ñu nekk ñoom xerem ya di ay noon lahum ñaar leen su fekkee bés penc ñëw na ba yàlla dekkal nit ñëpp dekkalaale xerem yi nga xam ne ñoom lañ daan jaamu ne leen ñëw leen yéen tamit xerem yooyu dañuy soppeeku lahum ñaar leen a daan di ay noon de xerem yi dañuy soppeeku ay noon ñeel ñi nga xam ne dañ doon wax ne ñoom lañ daan jaamu wa kaanu ñu nekk kaafiriina di way weddi bi ibaadatim ci jaamu seen de ak itam yéen lañ daan jaamu ñu ne déedéet kenn musu ñoo jaamu ñun kenn jaamu ñu de makkaanu yaana yaabuduuna comme ni mu dawee woon ci yeneen laaya ne ñun jaamu ñu woon yowuñu woon seen jaamu te wax nañ dëgg ndax ay xërëm yoo xam ne yaa ngi leen di jaamu yóbbuñu sa jaamu bon bu leen neexee ñu wax ne duñ ñun lañ doon jaamu de wakkaanu nekkoon nañu kaafiriin dafay weddi bi ibaadatim ci jaamu seen dañuy weddi ñoom xërëm yi dañuy weddi ni ñoom kenn jaamu fu leen woon de wa idaa tutlaa ndéem jàngeef naa alayhim ci ñoom ayaatuna alquran sunu bayyinaatin mu de way leer xaala wax ladina ñaañu kafaru weddi nañu min ci lil xaqi ñeel alquran ñi nga xam ne nag ñoom gëmuñu alquran bu ñuy jàng alquran ci ñoom lamma jaahum ba mu dikkalee leen ba alquran ñu bay ci ñoom ñu leen koy jàngal ne haada li la sixrun njabar la mu biin gu daa ji bit lii du dara njabar la rek boo xam ne yonent daf ko fi indi rek am mbay daquluna danañu wax iftaraahu duut na ko yonent bi ne alquran yonent moo ko duut waaye yàlla wàccewu ko ci moom xul waxal ne leen in iftaraytuhu ndem duut na ma ko ci nattale bu yàqu fala tamlikuuna moom ti leen lii ñeel ma min allaahi ci mbugalam yàlla shay'an dara su fekkee ma duut alquran ji bu ëllëgee kenn ci yéen du mën a jaar sama diggante ak mbugalam yàlla de bu mu doon ci dara yàlla moom mooy mbugal bu boobaa wa moom yàlla moomu alamu aja xam la moo alamu mooy aja xam bi maa tufiiduuna ci da ngeen xuus fii ci moom de li ngeen di xuus yëpp di ko wax ci yonent bi di ko wax ci diine yëpp yàlla xam na ko de wa kafaa doy fii kafaa doy na moom yàlla shahidan aji seede bii ci li ngeen di wax de li ngeen di wax ci alquran yëpp yàlla nga koy seede te xam na ko de te yàlla doy na seede de bay nii diggante sama ba bay na kum ak diggante seen de yàlla doy na seede sama digganteeg yéen wa huwa moom yàlla moom alxafuuru mooy aji jéggal ñeel ka tuub na mu arrahimu mooy aji yërëm leen ba du leen gaawee mbugal de xul waxal ne maa kuntu nekku ba woon bi daan di aji fent mina rasuli ci téere yi ci yonent yi man du ma njëkk am ci yonent maay bidaa ci yonent yi du ma njëkk am du man rek maa am ci yonent yi ay yonent jiitu woon nañ ma ñoo xam ne yàlla moo leen yónni woon ci seeni xeet ñu indi seeni téere ak seeni lay waaye taxutoon seeni nit gëm leen de man tamit kenn laa ci yonent yooyu rek nga xam ne yàlla moo leen yónni woon wa ma adri xamuma man maa yufalu
la def na def ko bii ci man wala bikum du jàggeen ci yéen de ñu ne yonent ne leen man xaw maa kuntu bid'an mina rusuli wa ma adri ma yufalu bi wala bikum luñ may def ak luñ leen def man xaw ma ko de ñu ne bon kay am ñu ne bon kay jaroo tontu gannaaw jaroo topp jaroo gëm de gannaaw yow xamoo ci li nga nekk xamoo ci luñ nekk ñun tamit bon luñ lay toppee ñu bëri ci ñoo xam ne tuuboon nañ dal di tubbi ndax wax bi ma adri ma yufalu bi wala bikum ina tabi'u déet may topp ila ma yuha dara def na wax yu koy dee jëm ci man ci alquran de man xaw ma dara lu dul luñ ma xamal mu tukkee ci alquran ji de alquran ji ñuy wax yu jëmee ci man foofu rek lay xamee de wa ma ana déet man illa nadirun ndare aji waade laa ñeel leen mubinun ku de aji bit ji waade de waade kat laa rek bu ñëw di leen waade boo xam ne yàlla ko sant mu waade leen tey li may wax lu leer la de kul waxal ne araytum soloti leen ma in kaan nem nekk na alquran ji beneen di laay tukkee ci yàlla wa kafartum ngeen weddi bii ci moom lu alquran ji su fekkee ci yàlla la bàyyeekoo ngeen weddi ko wa shahida dëggal bii ci moom shahidun aji dëggal min bani israila ci bani israila yi te mooy abdullah ibnu salaam ak mbooloom ñoom nangu nañ ne alquran ji yàlla ko wàcce gëm nañ ko mu ne wastakbartum ngeen reylu yéen yàlla wàcce na ci alquran yahud yi nga xam ne jàngoon nañ téere yu njëkk xam nañ ne alquran ji dëgg la ci yàlla la wàccee ku mel ne abdullahi ibnu salaam benn yahud la woon boo xam ne moom ba mu déggee alquran ba mu déggee ne yonent mooy dafay ñëw seet si ko ba xam ne yonent la wala déet bi mu ñëwee ànd ak ay nitam bi mu ñëwee jàkkaarloog yonent rek xool ko rek ne ashhadu an laa ilaaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah ñu ne ko yow waxoon lii di da nga noonu da ngay ñëw laaj ko ay laaj nangam ak nangam mu ne kanam gi du wax lu xamul de borom kanam gi dëgg rek lay wax yonent yàlla la wa ma ana den man ila nazirun daja ay waaja la mu biyen yu de aji bit ji waaja xool waxal ne araytum soloti leen ma in kaan nem nekk na alquran ji min indillahi tukkee ci yàlla wa kafartum ngeen weddi bii ci moom su fekkee alquran ji yàlla ko wàcc yéen ngeen weddi wa shahida seede shahidun aji seede min bani israila ci bani israila te mooy abdullah ibnu salaam ala mislihi ci kem dëggoom alquran de ala mislihi ci kanam ndax moom xamoon na tawraat xamoon na linjiil waaye ci kaw loolu itam ci la xamee ne alquran ji itam yàlla ko wàcce de mu jógee ci yàlla de fa amana mu gëm moom abdullah ibnu salaam boobu wastakbartum ngeen réylu yéen bañ a gëm inna allaha naka yàlla laa yahdi jubalti mu alqawma nit ñi alzaalimiina ñi daway tooñ de xéefar yépp yàlla tegu leen ci yoonu njub ñaari yoon moo am siraatul mustaqim ak siraatul daalliin wala daalliin ñi nga xam ne nag ñi ngi ci siraatul dalaala ñooñu yàlla mu ne du leen jubal de ñi nga xam ne nag ñoom ñu ngi siraatul mustaqim ñoo nekk ci dëgg de inna allaha nag yàlla yahdi jubal ti mal xawma nit ñi zaalimiina ñu daway tooñ ñu daway xéefar de wa qaala wax alladina ñaaña kafaru weddi nañu di alladina ñaaña amanu gëm nañu ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla ñi ngi wax ak ñi nga xam ne dañoo weddi benn kenn ci Quraysh amoon benn jéebéeram jéebéer bi dem tuub gëm yàlla topp yonent yàlla Muhammad sangam bi moom des ci kéefaram rek ñu ñëw ne ko sa jéebéer bi tuub na moo ko ne ko yow li ngay def nii du yoon lii xam nga ne su fekkoon ne xiiw la man sa sang maa la ciy jiitu de bon du xiiw bon foo yëm da ngay dem sànq sa bopp mu ne law kaana doon te nekkoon na gëm yàlla xayran gi xiiw maa sabaquuna jiituwuñ ñu ilayhi jëm ci ñoom su fekkoon na ñoom xeefar yi ñooy wax loolu su fekkoon ne diine yi ngeen di topp diine xiiw la bon du ngeen ñu ci jiitu de ndax ñun ñoo leen gën a xam lan mooy xiiw ñoo leen gën a xam lan mooy mbaax de way dem yaxtadu ndem jubuñ ñoom ñi wax loolu bi ci alquran fa sa yaquluna danañu wax haada ji la alquran ifkun duud la
qadimun ju dee jiitu de di ay fen yu njëkk feeñ maam yu njëkk yi rek la woon wa min qablihi aji nekk la ca njëkkam maanaam alquran kitaabun téere kitaabu Muusa téere bi yonent yàlla Muusa de yéen a ngi weddi alquran ji te njëkk yonent yi jiitoon yépp yàlla dafa wàcce ci ñoom ay téere comme yonent yàlla Muusa yàlla wàcce na ci moom tawraat yonent yàlla Isa injil ñëw na ci moom ak yeneen téere yoo xam ne wàcce nañ ci yeneen ay yonent de imaaman di njiit wa rahmatan te yërmaane ñeel booy gëm ñi de téere Muusa boobu wàcce jiite nit ñi ci yoonu jaamu yàlla xamal nit ñi ni ñuy jaamoo yàlla ba pare itam tey yërmande gu yàlla wàcce ci nit ñi yàlla ko wàcce ci nit ñi ngir ñu jëriñoo ko de wa haada ji de alquran kitaabun téere la musaddiqun mu daa ji dëggal téere yi jiitu woon alquran ji téere la boo xam ne dafa gëm nangul téere yi nga xam ne jiitu woon ne yàlla ko wàcce de lisaanan muy lisaan làmmiñ arabiyan wu di ku ju yaaram de muy yàlla wàcce na ko nag ci lisaan arabi yépp di tunzira ngir na nga ragalloo alladina ñaaña zalamu tooñ nañu ci xéefari màkka yi wa bushra tey mbég lil muhsinina ñeel way gëm yàlla de alquran ji loolu ko tax a wàcce waade ñi nga xam ne gëmuñ yàlla ak itam bégal ñi nga xam ne gëm nañ ko ak aljanna de ñi gëm yàlla gëm alquran ñoom ñëpp bégal nañ leen ne aljanna lañ jëm ñi nga xam ne nag gëmuñ ñoom tamit yàlla xamal na leen ne yéen ñëpp safara ngeen jëm de inna alladina naka ñaaña xaalu wax nañu ne rabbuna borom sunu laaw yàlla suma staqaamu topp ñu jub ci yoonu topp ko fala xawfun déet ragal alayhim ci ñoom wala hum déet ñoom yaxzanuuna ñuy jaaxle xelëg ci àllaaxira de ñi nga xam ne gëm nañ yàlla di góorgóorlu ci seen diine di ko jubal seen kemb kàttan yàlla nee na ñooñu amul dara lu leen di tiital fii ci àddina ak ëllëg ci àllaaxira itam du ñu am lu leen jaaxal de ñoom ñëpp aljanna lañ jëm yàlla nee na ulaayika ñooñu la gaay asaabul jannati ñooy worome aljanna xaalidiina mbir mu ñu woy beel fiyaa ci aljanna yooye de ñoom ñëpp aljanna lañ jëm ñi gëm yàlla yëpp aljanna lañ jëm te itam bu ñu xasee dugg aljanna dootuñu génn dañ fay nekk rek ba abadan dappet jazaan muy pay bima kaanu ci la ñu nekkoon yaamaluuna di jëf ko de loolu nag mooy seen pay ci li nga xam ne moom lañ doon jëf démb ci xaala ci àddina topp yàlla gëm yàlla nangul yàlla loolu lañ daan jëf bon seen pay itam mooy aljanna ji nga xam ne buñ fa duggee dootuñ dee de xaalidiina rek dañ fay nekkee muy pay ak seen jëf de xoosay naa ñun de dénk nañu al insaana nit xusnan rafetal bi waalidayhi ci ñaari waajuram yàlla mu ne dénk na nit mu rafetal jëm ci ñaari waajuram ndax ci ñoom ñaar la yàlla sababalee sa nekk te ba ñuy nekk ak yow nekk nañu ak yow nekkin boo xam ne baay ji sonn na pour am yaay ji itam sonn na biir juróom-ñeenti weer yoo xam ne ñi biir xam nañ métiti biir wasin yow bëgg koo rey métitam yooyu yëpp yàlla foofu la yàlla jaarale ba nga génn moo tax nag ñaar ñooñu nga xam ne ñoo sabab sa nekk yàlla ne mu ngi lay dénk ci ñoom nga rafetal jëm ci ñoom de ndax rafetal jëm ci ay waajur dañ ci amee buntu yombal boo xam ne ëllëg ci àllaaxira ci dugg aljanna jóge ci rafetal rek jëm ci sa yaay wala rafetal jëmee ci sa baay ndax loo leen defal rek da ngay fay teraangay démb joo xam ne ñoom jiitale nañ la ko te ku delloo teraanga kooku itam xam nga ne borom teraanga la de ak moom tamit foog yàlla may ko teraanga de moo tax ay waajur fonk leen yëkkati leen sàmm leen nangul leen loolu moom la yàlla bëgg ci yow jaam bi nga def ko boo defee safaan ba nag da nga gis itam safaan de boo defee lële yàlla dina la teral ndax ñoom boo defee safaan boobu itam
yàlla dina la fekk si ci safaan boobu fay la ko de mu ne bi doo xusna xamalatu ëmb na ko ummuhu ndeyam karhan ci métit yàlla doom ji yaay ji biir na ko juróom ñeenti weer yoo xam ne bakkanam xajoon na ca wa wadaatu mu wasin ko karhan ci métit de na ma ko biiree métit bi bés ba mu koy wasin itam bés bu métti la de wa xamluhu hambam wa fisaaluhu ak seraram salaasuuna shahran ñi fanweeri weer la de doomu aadama biñ koy biir ba buñ koy feralee yàlla mu ne fanweeri weer la de moo tax Seydina Omar indi nañ ci moom benn jigéen ni jigéen bi dafa sëy am juróom benn weer rek wasin Seydina Omar ne dañ koy jam doj ba mu dee ndax dafa njaaloo Seydina lii ne ko déedéet de doo ko def de ndax lan ndax jàng nañ ci alxuraan ne biir ba ma ngay feral biir fukki juróom-ñeenti weer ba ngay biire ba ngay feralee fukki weer ak ñeent la fukki weer ak ñeent nga boole ci juróom benn weer yi nga xam ne ci lañ la biir soo leen boole muy fanweeri fan donc bon ñoo xamee ci ne doomu aadama mën na juddu ci juróom benn weer gannaaw juróom benn weer mën na ci juddu gannaaw juróom ñaari weer mën na ci juddu waaye bu ko juddu juróom ñetti weer itam mën na ci juddu waaye lu gën a bari du ñuy dund ñoom waaye juróom ñeenti weer daal mooy date bi nga xam ne ñëpp daje nañ ci d'accord nañ ci waaye juróom benn weer nit mën na ci juddu nekk nitu dëgg nekk nitu yoon ndax Seydina Omar tuuti mu rey ci nit fekk bu ko reyoon daf koy tooñ mu ne yàlla bu ma dund ci xeet woo xam ne Ali ibn Abi Talib nekku fa ndax bi mu ko bëggee rey Ali ibn Abi Talib def na ko déedéet doo ko rey ndax defut loo koy reyee de ndax yàlla dafa wax ne wa hamluhu wa fisaaluhu salaasuuna shahran te wax na ci beneen laaya ne dundab jiitab nampal bi yëpp fukki weer ak ñeent la wala ñaar fukki weer ak ñeent la ñaar fukki weer ak ñeent te seeg juróom benn weer muy fanweeri weer su ko defee loolu ci la doom bi di matee de xataa ida balaa ba neem jot na ushudduhu dëgëram mu dem nag ba nga xam ne mat na góor dëgër na am na fanweeri xat wala ñeent fukki at wa balaa mu jot arbaina sanatan ñeneen fukki at bu demee nag ba nga xam ne mat na góor léegi am na fanweeri at am na ñeent fukki at xaala moo wax ne rabbi yow borom sama awzi'ni yàlla nga yekkiwal ma an ashkura bu ma sant neemata kay xeewal sa allati xeewal yi nga xam ne anamta xeewal nga alay ci man wa ala walidayya ak ñaari waajur sama ci wéetal la maa ngi lay ñaan yàlla nag ma may ma sant la ni ma xeewale man ak sumay waajur ñu nangul la wéetal la de wa naama la ak bu ma jëfet saalihan jëf ju xiiw par daaw joj da nga gëdëm ko de yàlla nag ma xeewal tam ma liggéey boo xam ne dina taseeg seen ngërmaane de bi ma xëy loolu yàlla may ko xéewal gu rëy ba nga xam ne am na xàqi te mooy ku ñu wax Abdurahman ibnu Atiq mooy borom kese bi ba bu ko defee nag mu ñaan yàlla na ko yàlla may loo xam ne dina ci am ngërmande yàlla bu ko defee yàlla may ko xalal yu bari may ko jaam ñu bari gannaaw gi nag ci loolu moo waxoon ak yàlla amoon na ay jaam mu xëy rek goreel juróom-ñeenti jaam yoo xam ne moo leen moomoon ci ay julli lañu woon ñoom ñëpp mu goreel leen ngir yàlla dëggal na ci moom ñaan gi mu ko ñaan de waa su dax rafet xëwén na lal lii ñeel ma fi zurriyati ci njaboot sama de yow yàlla yal nag ma sàmmal sama njaboot ba ñoom ñëpp ñu nekk ay jullit inni naka man tubtu dellu na ma wala tuub na ma ilayka jëm ci yow waaye nii naka man minal muslimina aji bokk laa ci way jébb lañoo ñeel la de
buur ne ulaayika ñooñu la gaay di wax wax yi alladina ñooy ñaan ñi taqabalu def na nangu anhum ci moom ahsanu ma amilu gën jaa rafet ay jëf seen ñooñu mooy ñi nga xam ne yàlla dina leen nangul seen jëf ju baax waaye tajaawazu tey jéggi an sayyiaatim ci ay ñaaw te seen yu baax yàlla dina leen ko fay te dina ko ful waaye seen njuumte itam yàlla dina leen ko jéggal de fii asaabil jannati ci woromi aljanna de ñoom ñëpp aljanna la leen di yàlla yóbbu de wax da sidqi de xelëb dëggu la alladi kaana ne ko kanu ne ko nañu yuwaadoona déexal ko jullit ñi de dugal leen aljanna mooy dexal bi nga xam ne man yàlla dexaloon naa leen ko démb ci àllaaxira ci àddina bu nag dexal baa ngi nii tey jot na yéen ñëpp ngeen dugg aljanna de waaye walladi kaaka xaala wax na mul waalidayhi ñeel ay waajuram ne leen uffin ak bon uffin ak xesew lakuma ñeel na leen yéen ñaar koo xam ne ñàkkee teggiin ay waajuram di yëkkati kàddu ci seen kaw di ñaawal jëm ci ñoom ba pare di leen wax uffin ak bon lakuma ñeel na leen yéen ñaar yéen ñu xesew ngeen atay daani niya ndax da ngeen tëkkooma an uxraja bu génnee fan ma ba tukkee ci sama bàmmeel da ngeen may tëkkoo ne man bu ma dee danaa dekki waqat xalat te dawe na alqurunu ay maas min qabli ca njëkk sama te kenn ci ñoom génnut ñëwut ne dekki na bon nag yéen li ngeen di wax fu ngeen ko tëral bon dekki amut waqat xalat te dawe na alqurunu ay maas min qabli ca njëkk sama te kenn génnut ci këy seeni bàmmeel de waxuma ñoom ñaar ay wàjjur yastaxiisaani danañu xettali ko yàlla laa yàlla ñu ngay seen doom jaa ngi mel noonu nag jubadi di ñàkk teggin ci seen kanam ba di leen wax da ngeen may tëkkoo safara yooyu yëpp mu wax leen ko waaye terewul wàjjur yi ñoom yastaxiisaani danañu xettali ko allahu yàlla ñoom ñu ngay xettali ko yàlla rek na leen yàlla dimbale ci seen doom ji mu del si mu ñëw ci diine ñëw ci njub de ñoom loolu la ñuy ñaanal seen doom ji nga xam ne ñàkk teggin bu nekk def na leen ko de ñu naan ko woy la ko torox woy la ko xalaku nga amin gëmal yàlla de ñu naan ko yow bu xalaku nga gëmal yàlla bàyyi li ngay wax gëmal ne dee ak dekki dina am moom la ñuy digal seen doom inna waadallahi nekk day la bi yàlla xaqun aji tàbbi la mu aji dëggu la mu de fa yaqulu muy wax moom xale bi ne ma haada déet ji la wax illa asatirul awwalina ndara nari maam yu njëkk ya la lii yëpp mooy li si maam yi daan wax rek ay nar rek la dara du ci dëgg de ulaayika ñu ñële gaay di wax jooju xaqa war na ci ñoom xaqa war na alayhim ci ñoom al xawlu baatam mbugal ñii di wax di koy de yonent ñooñu safara lañ jëm de fii yow mënuñ ci xeet xat xalat wow dafa xewoon na mu de ñooñu ay xeet lañ yoo xam ne rek dañuy toflante ñii di wax di itam dañoo bokk ci xeet yi nga xam ne ñoom itamit loolu lañ daan wax seen yonent ba yàlla wàcc ci ñoom mbugal yéen tamit na ngeen xam ne mbugal a wàcc ci ñoom de min qablim te njëkk seen minel jinni ci jinne ba leen saak nit ñi innoom na ko ñoom kaanoo nekkoon nañu xaasirina di way perte de ñooñu doon wax loolu yëpp di ko wax seen nit ñi ak seen jinne yi ñooñu ñëpp nañ xam ne perte la ñuy am rek wala kullin aji nekk la yeel képp ci nit ñi jullit ak xéefar darajaatun ay daraja kenn ku ci nekk ci ñoom am na ay daraja xel ak ci àllaaxira yooyu jullit ñi am nañ daraja yoo xam ne daraja yu kawe la waaye xéefar yi itam am nañ ay déedé yoo xam ne bu ci gën a jafe rek nga ne bii de bi ma amilu ci la jëf nañu ko wala noo fiyannahum ak ngir nañu matal leen amaalum ay pay ak jëf seen de bu ñëwee ñoom jullit ñi doon def lu baax ñooñ danañ fekk seen pay ak jëf de woowum ñoom laa yuzlamuuna defu tooñ leen ba wàññi ci ñoom dara duñ leen tooñ ba wàññi seen jëf yu baax wa yawma yuradu bés ba def na gaaral alladina ñaaña kafaru wedd nañu ala naari ci safara maanaam hubbil leen safara ñu jàkkaarloog moom di ko gis bu ko defee nag ñoom ñëpp safara lañ jëm de ñu naan leen dugg leen safara ndax lan isabtum demee ngeen yéen
tayyibaatikum way teey dundu seen ci àddina de yéen fi xayaatikum dunya ci dundu seen ba ci àddina de di ngeen amoon ci ay neex-neex yépp ci àddina jël ngeen ko lekk ngeen ko bon nag fii amu leen fi dara safara rek ngeen jëm de wastamtaatum yóbbuloo ngeen ca seen àddina da ngeen xamoon yépp ci yu neex ak yépp yóbbuloo ngeen ko ci àddina dem na jeex na léegi nag yéen a ngi nii safara ngeen jëm de fal yow ma tey tujzaw na def na pay den pay ak mbugal tujzaw na def na pay den azabal huni mbugal muy aji doxadal leen de tey jii dañ leen di fay mbugal moo xam ne mbugal mu leen di doxadal de bi ma kuntum ca da ngeen nekkoon tastakbiruuna di reylu fi daal di ci suuf bi xayril xaq ci loo dëgg de ndax da ngeen a nekkoon ci kaw suuf àddina di reylu foog ngeen dara ngeen weddi yàlla weddi yonent yi te tegu leen ko fen lu dul rek ne da ngeen a weddi de fi daal di ci kaw suuf bi xayril xaq ci lu doxul dëgg ngeen di reylu ci kaw suuf te da ngeen di reylu dara du ci dëgg wa bi ma kuntum ak ca la nekkoon ngeen tafsuquuna di weddi ko de weddi yàlla doon ay xeefar weddi yépp duñ leen mayoon tey nag seen bés a ngi nii de bésam mbugal rek la waskur tuddal axaa aadin mbokkam xaat ma te mooy yonent yàlla Huud moom la yàlla yónni woon ci aad yi id anzara ba mu waadee qawmahu nitam ña bil ahqaafi ci xurye mu ne waa aad ñoom dañoo amoon ay jafe-jafe ci ndox mu yéex a taw bekkoor bu métti am ci ñoom benn bés nag ñu toog rek seen ay niir asamaan si niir ñu ne niir waa nga ne ñële di ñëw di ñu tawal bi lax kaa fi ca xurya waqat xalat te dawe na nuzuru waadiya te yonent yi waadoo nañ leen min bayni yadayhi ci njëkk seen ñoom yonent bi jiitu wa min xal fii ak ci gannaaw seen yonent yëpp waade nañ leen waat waaye ñu bañ rek te doo la xéefar yonent yaa ngi leen di waade daan leen wax ne laa taabudu bu leen jaamu illallah ndara yàlla ndax moom rek a xeeyo jaamu de inni naka man axaafu dana ma ragal aleykum ci yéen bu ngeen jaamoo lu dul yàlla azaaba yawmin mbugalam bés azimin mu daa ji màgg de bu ngeen jaamoo lu dul yàlla payam ëllëg àllaaxira mooy yéen ñëpp yàlla dina leen mbugal ci safara de xaalu ñu wax ñoom xeefar yi nag ne ajitanaa ndax dikkal ngenu di taafikanaa ngir nga soppi ñu an aalihatinaa wali sa yàlla sunu moo yow di ngay wax ni dëgg la ci yow dangaa ñëw ngir ñu bàyyi suñu yàlla yi topp la fekkee loolu ngay wax dëgg la fàttinaa dikkeenu bi ma ta'idunaa cere da nga tëkkoo ñu ko de su fekkee li ngay wax dëgg la ñoo bañ gëmuñ la duñ la topp duñ la nangul bon nag su fekkee am nga mbugal moo andi ko rek teg ko ci suñ kaw de waaye ñun duñ la gëm de in kunta neem nekk nga mina saadiqiina ci way dëggal ña su fekkee li ngay wax dëgg la ne mbugal dina ñëw ci ñun andi ko dëgg rek ñu gis ko de xaala wax Huud ne leen innamal ilmu naka xam-xamam loole indallahi fa yàlla la nekk de xam-xamam wàcceeg mbugal ak nangam loolu nekkul ci sama loxo ci xam-xamu yàlla la nekk de yàlla ko xam de yàlla xam itam kañ lay ñëw ci yéen de man li ma nekk daal mooy lii de wow ballighukum dana ma jottali leen ma ursiltu la yónneef na ma bi ci moom de man li ma am daal mooy li ma yàlla yónni naa leen ko wax maa ngi leen koy wax rek de waaye ay kéemtaan ak ay kaftaaf ak yooyu moom xaw ma ko de yàlla ko xam walakin nii lu fi nekk araakum dana ma gis leen xaw man ngeen diw nit tajhaluuna ñu da ngeen réer de da ngeen doon ay nit ñu réer rek moo tax ngeen di laajee nii de waaye su fekkoon ne dëggu ngeen am ngeen ay xel da ngeen xam ne di ma leen di wax man yonent bi mooy dëgg de dana leen digal nag ne leen mbugal a ngi wàcc ci yéen falammaa ra'aahu ba ñu gisee ko muy ngelaw lu bëree bëri aaridan muy aji samp muy niir mustaqbala awdiyatihim jublu ay tooguwaay seen xaalu ñu wax ne haadaa li la aaridun xiin wu de aji gaar la moom turu naa wu de wuy tawal ñu la de bañ gisee nag ne la leen yonent bi doon tëkkoo mi ngi ñëw gis ngelaw lu bëri ak niir wu bëri tiim leen ñu ne lii de ngelaw lii de lu ñuy tawal rek la waaye du dara de
buur ne leen bel bayit huwa moom mastajaltum mooy la yàkkamti ngoon bii ci moom de mu ne lii mooy la ngeen doon yàkkamti mu wàcc ci yéen doon wax ne nañ leen indil mbugal maa ngoo mag ñëw na riixun ngelaw la fiiha nekk na ci moom azaabun mbugal alimun mu de aji tat ngelaw loo xam ne dafa ànd ak mbugal mu tat jëm si ci yéen de tudammiru damm na mu kullu shay'in lépp lëf bi amri rabbiha ci ndigal borom de ci ndigal borom sa ngelaw loo xam ne lum romb rek damm ko xalak ko mel ni xamutoon waaye ci ndigal yàlla de fa asbahu ñu xëy laata laa gis ci leen illa masakinahum dara ay dëkkuwaay seen de ñu xëy nit ña fa nit ñëpp dee nañ dara dundatut ci kaw suuf si du rek seen dëkkuwaay ñoom ña ngi fa dara laalu leen de kadalika kem pay gi ñu pay ñii naj si dañuy fay alxawma nit ña al mujrimina ñu de bay xéefar de xéefar yi nga xam ne itam du ñii yeneen xéefar la ni ma fayee xéefar yi rek daa leen di fayee ñoom ëllëg itam de bala makkannaahum ñun de jàppal na nañ leen fii ma in makkannaahum ci loolu jàppandal ñu leen fii ci moom yéen jàppandal nañ leen ci loo xam ne ña leen jiitu ñoom xamuñ ko woon de wajaal naa ñu def lahum ñeel leen wala kat makkannaakum jàppandal nañ leen fii ma in makkannaakum déet ñuy jàppandal leen yéen waa Makka fii ci moom de ni ñu njëkk ñi yàlla mayoon na leen loo xam ne mayu leen ko yéen Makka yi mayoon na leen wërsëg mayoon na leen doole ba kenn ci ñoom bu meree sax dafay yëkkati aw dañu rek sànni ngir wone kàttanam wajaal naa ñu def lahum ñeel leen sabana ay dégguwaay ñu may leen ay bët ay nopp yu ñu déggee waa saran ak ay bët yoo xam ne moom la ñuy gisee woo fi datan ak xol fa ma naa jëriñu taxum walis leen samahum ak dégg seen wala absaaruhum du càggeen ay bët seen wala afidatum du càggeen ay xol seen min shay'in ci dara seen bët yeeg seen xol yeeg yooyu ma leen may yëpp jëriñu leen dara ndax jëriñu wuñ ko ci waadu dellu ci yàlla déglu yonent yi gëm yàlla loolu mu la may yëpp jëriñu woo ko ci loolu gannaaw jëriñu woo ko ci loolu nag mooy daanaka jëriñu woo ko de ndax yi nga koy jëlee ci àddina bi nga xam ne yéen ñaar ñëpp da ngeen di xam ne jógee fi de àddina nekku fi te fii jógee moo tax mu ne jëfandikoo loo xam ne lu am njëriñ la kaano ba ñu nekk yajhaduuna di ci lay kawte fi yàlla yi ñu nekk fi nag di weddi li nga xam ne moom la yàlla wàcce ci yonent yi de wa xaaxata wàcce bihim ci ñoom maakaanoonu la nekkoon nañu yastahzi'uuna di yéji bii ci moom de ba mu ko defee nag yàlla wàcce mbugal ci seen kaw ñoom ñëpp li nga xam ne ñu ngi ko doon weddi yëpp ñu gis ko de waskur jàng wala xad ahlaknaa ñun de halak nañu maa hawlakum nekkoon na feew seen minal quraa ci ñoo ñëpp ci ay dëkk sarrafnaa ñu baamu alaayaati kawteefu xooleen jëme ci diine laa lahum ndaxte la ñoom yarji'uun lañu dellu jëm ci yàlla de ñoom ñëpp ñi nga xam ne jiitu woon nañ yàlla daana baamu ci ñoom ay laaya maanaam di yónni ci ñoom ay yónant di wàcce ci ñoom ay kéemtaan yoo xam ne ndax ñoom ñu dellu ci yàlla waaye taxul ñu gëm yàlla de ba mbugalam yàlla ñëwee nag falaw laa nasarahum lu tee jeñ mbugal walis leen alladina ñaay taxadu jàpp nañ min dunillahi ñu duhul yàlla qurbaanan ñu di ñu jaamu lu tee nag ñoom xéefar yi gannaaw bu mbugalam yàlla ñëwee duñ dem ci seen yàlla yi leen daan jaamu di leen ñaan nañ ñëw dimbale leen alihatan ñuy ay yàlla qurbaanan ñuy ay jaamu alihatan di ay yàlla bal bay dallu réer nañu seen xelam yi bu yawmal qiyaamati jotee duñ leen gis de ñoom ñëpp dañuy fàddu anhum walis leen wa dalika loolu ifkuhum mooy ay duut seen wa ma kaanu ak la nekkoon nañ yeftaruna di duut ko de lii yëpp ay waxi xéefar la waxi ay fen la xéefar yi rek dañoo réer ñoom loolu la ñuy teen bal dallu anhum wa dalika seen yàlla yi réer nañ leen wa dalika loolu seen ifkuhum mooy ay nar seen wa ma kaanu war la ñu nekkoon yeftaruna di duut ko de seen xelam yi doon jaamu yëpp bu àllaaxira jotee duñ leen gisati dañ leen di fàddu xelam yëpp dem nañ ngir war na ne lañ doon duut démb ci àddina
di wax naan yaay yàlla lañ doon def ay duut lañu woon rek dara du ci woon dëgg de dañ doon fen rek. waskur jàngatal istaraf naa ba ñu soppee ilayka jëm ci yow nafarun mbooloo minal jinni ci jinne yi muy fàttali yonente ne ko fàttalikul ba nga xam ne yónni naa mbooloo ci ay jinne ñu ñëw déglu si la de yastami'una danañu déglu alquran falamma hadaruhu ba ñu teewee njàngam alquran ma xaalu ñu wax ne ansitu déglu leen junne yi dégg nañ ne dañ alquran yu ñuy jàng ñu ne nañ dem ñaan yonentu toog ñu déglu ci moom alquran de yonentu may leen ñu toog ak moom di déglu alquran bi yonentu di jàng ñoom nag jinne yi ñooy digalante ci seen biir ne falamma hadaru ba ñu teewee ko xaalu ñu wax lenn ci ñoom jëm ci lenn ne leen ansitu déglu leen nag déglu leen bu baax falamma qudiya ba yonentu pare njàng falamma qudiya ba mu matalee ci njàngam wala ñu dëdd ñoom jinne ya moo munzirina mbir muy waade ilaa qawmihim jëw ci ni seen de ñu ba jinne yi déggee alquran yi ñu jàng ko ba pare yonent jàngal leen ko ba pare ñu déglu lool ba yonent pare nag ñuy dellu jëm ci seen nit di leen waat di leen ragal loo yàlla xaalu ñuy wax ñeyaat seeni nit ñi yaa qawmanaa yéenu ni sunu inna naka ñun samee naa dégg nañu kitaaban alquran unzila boobu fasaleef na ko min baadi Muusa ci gannaaw yonent yàlla Muusa musaddiqan mbir mu aji dëggal li ma bayna yadayhi la jiitu na ko comme tawrat de alquran ji wàcc ñëw ci yéen mi ngi dëggal téere yi nga xam ne jiitu woon nañ ko de yahdi dana ma juble ilal xaqi jëm ci lislaam alquran ji dafay woote jëmee ci lislaam wa ila tariqin ak jëm ci yoon mustaqimin daa ji jub de yaa qawmana yéenu ni sama ajibu yu leen daa yàllaay woote bi yàlla bi woote katab yàlla bi te mooy yonent yàlla Muhammad wa aminu dëggal leen bi ci moom